yoonu kenn da cee ne lam ma def da ngeen ko fekk est-ce que fekke ngeen ko bu leen ma wax loo dama ne déwén gendarmerie laay indi insha allahu rabbi bu soobee yàlla ak yonent bi buñ ko fekkee parce que foire bi foofu la toll. foofu la foire bi toll ku ci bëgg a bokk wooteel ci 77 690 07 07 waaw lu tax nit ñi bu ñuy live ñu lay woo ci numéro bi ngay live lu tax loolu lu tax ngeen di def loolu maa ngi live am naa 231 04 04 woo leen ma foofu dara parure yi ku ci bëgg a jot 231 04 04 tey njaay mi sax taxuma woon a jóg franchement damaa jógoon rek pour waxtaan ak remercier sénégalais yi mais darab yi maa koy jaay darab yu ànd ak housse de couette à 35 000 4 thé d'oreiller 2 mètres 80 sur 2 mètres 80 darab yaa ngi nii am na weex am na yu 25 000 aussi te sonn donc ma ñëwaat ci foire bi li ma loolu pare naa ci de passage boobu wax naa ci ba pare passage boobu wax naa ci ba pare duma ci revenir li may revenir mooy ñi bëgg a liggéey laay waxal xale yi bëgg a liggéey yor seeni marchandise toog seen kër jóg leen ngeen takku ba dëgër bu leen ko kenn nettali visibilité jar na lu ne man sama page boo ñëwee pour ma fay la pour fay ma publicité weer di nga ma fay 650 000 su fekkee publicité kese nga bëgg su fekkee dangaa bëgg coaching danga may fay 1 million 200 waaye yow nga fay 400 000 ñu publicité la 6 mois waaw da koo jarul wala jour foire ba seetaan ngeen sama sinap ñëpp laa dugal seen numéro pour une semaine nga foire ba pare ñu di la woo waa léegi lu ngeen bëgg man sama sinap ku ñëw pour publicité benn fan 150 000 la su ma la defalee réduction 1 mois yi nga jël ko 650 000 la mooy publicité yi ngeen gis may def man damay liggéey xaalis de barki Seydina Muhammad yéen a toog di wax mais man maa ngi ci leneen barki salaatul fatiha 650 joojo elle ma paye plus te damay doxal sa liggéey nag parce que dama ciy ànd xol commentaire yi bu leen faale di ngeen di déglu li may wax parce que looloo am importance ndax gis nga ñiy commentaire di wax non sens ñooñu loolu lañ tollool gis nga nit ki ni nga tolloowee rek noonu ngay defee ñun dañoo toll ci jamonoy liggéey ak wut xaalis gis ngeen bu ngeen manqué ba tardé ba dugg ci problème mu jàmbur ñu ne leen ci nuut jàpp teg leen te police bee wallaay ci ngeen di xam ne lépp dëgg la àddina dafa changé de àddina dafa changé de nit ñi talatuñu ay xasteeg ay yii de nekkatuñ ci yi ngeen ne bàyyi leen geeru jàmbur bu ngeen geeru jàmbur xëy suba gis ñooñu juboo lu ngeen di wax bu ngeen geeru jàmbur ñu xëy suba ne leen nuut yóbbu ca prison ba ngeen toog ñu ne la yaa bindoon lii yaa waxoon li nga naan waaw na ma baal àq man su ma leen waxee ñaata nit laa tëj lu du ngeen ma gëm te coow jibul te dara xewul kenn dégg ko vraiment ku ma tooñ dama lay yóbbu aw ma ci sax sikk ak seen damay retiré jël dossier bi yóbbu ñu topp ñu bind kase xuloo ma xeexu ma jàllantew ma mbeer boo ma bindee lu ma neexul ma capture yóbbu si beer ñu topp la réew mi dafa am lu waa am yoon bañu ma nag ku ma wax lu ma naqari parce que àddina mënoo cee dëkk te doo gis ku la wax lu ma naqari ndax am na yoo xam ne sax da lay rëcc waaye nag bu ma gis teg ci sama AS bi barki salaatul faatiha dootoo ko defati duma baal kenn ku bëgg ma defal la publicité wooteel 690 07 07 150 000 la loolu laa yàgg publicité 2020 ba tey maa ngi publicité sinap bee dama ko rëq ba mu nooy xale yi balbalu ci TikTok bi buñ ma xamoon ci sinap bee barki sëñ Tuubaa duñ ma tudd mais man damaa changé parce que léegi leader la c'est normal ma tourné am Zeynab Fall tourné am Ndaak Dubaay tourné am Mado ah ñu nekk ay grande dame di ma xelal di ma yedd di wax ak man ma tourné Ndeye Anta Ndiaye ne sama wet
ndeykat na ñëwee na le jàkkaarloog man fu may defee erreur dama naan dégg dama naan dégg parce que man nit kuy déglu laa te lu ma waay conseillé ma def ko xeebuma conseil yu kenn caane mu ndaw mii mi gën a naw daf may conseillé ma di ko déglu man ku ma xam-xam ne yërmande laa ànd ak ñu bari sama xol nag moo may tooñ sama xol moo may tooñ waaye fi mu toll nii publicité bi loolu laa koy defee de foo kaay ma jaay la jeex na je reprends mon travail xanaa xamoo yéen kaay ma jaay la bii kaay ma jaay la bii barki Serigne Touba li may am ci publicité moo ko ëpp su ma calculer sama budget publicité ñi ma daan publicité yëpp gis ngeen leen dañ may fay xaas bu weex tàll passage yi moo ko calculé waan weer dama daan denc benn 4 millions lu gàtt wala 4 millions 500 ci publicité te tey bu ma engagé kaay ma jaay la damay wàññi publicité yi parce que damay bëgg waa kaay ma jaay la di feeñ man publicité naa ku ne fii Sénégal barke Serigne Bamba am na ñoo xam ne sax gratuite laa leen koy defal parce que dama leen di yërëm am ñoo xamante ne dama koy sëkk ak ñoom waaye nañ may waxal sama yu baax waaye leen di ma xas man bonuma ma nit ku baax la ngeen wax ko ak ngeen ñàkk ko wax je m'en fous waaye man xam naa ne dama baax du dëgg te mbaax danga koy njëkkee ci say mbokk ak sa ndey man sama yaay li mu ma def dafa doy sëkk keneen ku mer yaa xam keneen ku mer merde laa lay wax ndax lii ma am nii ku sañoon am ko man sama yaay dafa jàpp sama loxo ne ma tàllalal ma tàllal mu ne tëf foire bii ku ne xam na ne metti woon na ndax jamono ji ku ci jaay 1 million sant yàlla kenn jaayul ci boutique yi yéen a ko wax de kenn jaayul waaye xale yee jaay ba sargal ba loolu ñaanu waajur la ku mu naqari mënuma ci dara man bi xale yi di tarbiyu ay góor ak ay nangam man nday laa tarbiyu sama baat ne poto et je parle comme je veux ku mu naqari nga génn li ngeen di tiit man tiituma ko parce que man lu seddal sama xolu nday laay dox suba ba ngoon jot mu ngi noonu di daagu tey Baye Ndiaye mii lu ma waroon terale jox na ko sama yaay bii màkk waa xanaa du man la defal bii màkk bi ndax man heure bu ma foiree ba pare bénéfice bi ma am sama yaay laa koy ne xale su demul màkk day dem fees wuti leen ñaan wax ju ñaaw ji wuti ñaan a ko gën wax ju ñaaw ji ngeen nekk ci internet bi xool leen nu ngeen seralee seen xolu nday yi man ku ma waxoon ci ñaaw duma saf su ma la xoolee dama lay yërëm parce que bu ma la xoolee ren xoolaat la déwén fi nga tolloon da ngay dellu ginnaaw parce que xam nga lu tax man dama am ñaanu waajur te sama xol bi dama ko setal ba mu set ñii may àndal ci sama groupe bii li ma yéene sama bopp laa leen yéene mais lan ngeen bëgg kuy liggéey am jom am personnalité toog këram woo xale yi kaa leen ñu liggéey ànd ak ndeyam ngeen ne lan dafa bon waaw yàlla naa yàgg bon su may bon yàlla naa mel nii ci sama famille man keroog bi ma taxawee samay papa taxaw sama yaay taxaw man àbb jiw ma kenn man àbb jiw ma yaay wuti jiw ma keneen j'ai pris ma maman avec moi mes sœurs à côté samay rakku papa ci ginnaaw ñu accompagner na ma doxal jàll waaw man lu may tiit kan moo ma war a génn xoqatal fii ma tiit bu ma waxulee rek daa am ni tax tiituma dara barki laa ilaaha illallah xaw ma kañ laa doon tiit waaye du foire bii ndax dama koo fekk ba ci néegam da ko yaay ba mu naa ma ne ko jaaxle naa mooy jour bi ma toogee teg ka xasida bi di jooy mu ne ma lan la ma ne ko yaay dëkk bi dëgër na metti na xaalis amul te xale yi yaay wóolu nañ ma te ñoo xam ne ñoo ma mag ñoo ci nekk ñoo xam ne mën nañ maa jur ñoo xam ne samay rakk ba pare xale yi jël ma tafu ma ay yaay bu ñuy jaayul fu ma jëm
mu ne ma tàllal la sa loxo bala foire boobu ñaan boobu simulation la ñaan gi fii la njëkke ñaan gi simulation la de da ngeen may dégg fii la njëkke ci biir kër gi tàllalal ba ma tàllal mu ne ma bu dee sëyal naa sa baay te musuma koo mooy bu dee li nga ma teral mu sedd ci sama xol bi nga teral ko say mag ak say rak foire bi yàlla dàq ci foire boo mu sa def keroog laa taal xasida bi jooy ma wéet jooy ma dara loolu laa jooy waaye ku am sa ndey nanga ko fonk waaye ku am sa ndey nanga ko fonk sama foire bi réussir yàlla teg na ci loxo waaye sama ñaanu waaju rek ci biir kànga jum damaa woone ma barke Sëñ Tuubaa loo fonkoon sa ndey doyul dëkk bi ni mu dëgëree dëkk bi ñëpp wuy si la képp kuy nit ku baax wuy si nga ma allo yaay waa ndeysaan xam naa daa yoru xaalis loolu la waaye yaa ngi ñëw maa ngi nii damay live waaw maa ngi lay xaar ok yéen a ngi dégg man kii woote nii moo ma mën a wax lu ma naqari ma jooy moo ma mën a wax lu ma naqari ma sama xol naqari wala ma jàpp ko mais keneen ku ma ko wax safu ma dama bëgg ngeen déglu ma man démb laa su ma ñëwee ci sinab bi wàcce sama bopp c'est parce que daa mu sinab di doxee rok su da leen ko wax naan leen da bàyyi raay mbelle na xale yi ba xale yëpp dugalal ko waaw dama leen di raay mbelle parce que xale yi ñoo yor visibilité bi télé Sénégal actualité sénégalaise princesse Dieye mbarakata dallu coquette et bu publicité bu fay dee am yéen laay fayaa ak dark queen ana ñeneen ñi ci topp nañ ñëw Traoré bu publicité moutarde Dijon bu publicité di am may fay yéen laay fay ndax lu ma wax ngeen dagg dugal te dangeen may mentionné xanaa yéen a mën publicité bu positif waaw publicité bu amul benn mention man lu ma koy doyee mita ñooñu samay doom lañ xoolal man ñiy wut tim man wutuma tim ak le vrai jërëjëf indil leen ma ñi ma fàtte man awma tim man ñetti nit laa am ci kii bii ñett xaw ma ñeent une capricieuse laa fi am mita nu mu tuddati xale bi mami xemes ak moutarde Dijon ñii daal laa xam ne am naa seen numéro ñuy déggante wala da genre ak actualité sénégalaise man awma tim ci TikTok wutuma tim parce que soxlawuma loolu li ma soxla mooy ku ma dooleel ci sama liggéey soxlawuma kenn ku ma faral ndax borom dëj mën naa jooy dëjëm man yàlla dogal na ni lu waay di wax dafa fekk may nelaw rek ak am lu ci lu ma ne waaye bu demeewul woon nii mu demee kon neneen lay demee xajana kooku sama mag la kooku moo defar foire bi moom naa naan Zeynab Fall du ma tudd xajana Zeynab bi laay tudd moom moo defar foire bi kooku wax ju baax ju ne wax na ma ko su ma nee nii mu ne non il faut faire ça li mu wax laay def parce que ku la jiitu ci nii néeg bu lëndëm moo la mën a wan fi ngay jaar et man damay déglu conseil lu ma waay digal ma def réussite bi du sama réussite kaay ma jaay la yépp la parce que ñoo doon toog di ma wax defal lii dolli lii nangamal mention spéciale nag sama staff ñooñu aw ma seen fay mention spéciale xam nga ngay ànd ak ay nit ñu gën laa bëgg li ngay def looloo ma dal waaye damaa jël samay mbokk de un ci staff bi jëluma mbokk jàmbur de tourné jël sama rakk tourné jël ay ndijaayu Arma ma yàgga liggéey ak ñoom te ñaawaluñu ci dara laay jàll tonton Modou ay ndijaayu Arma lañ waaw bu ma bonoon duñ ma liggéeyal Zal mii di sama assistant magam maag moo may ànd Fat Fall mu jël doomam may ma jël rakkam jox ma kañ laa gëj a laal volant oto man damay toog sax ci sinab ñu ma naan yàlla na la yàlla may oto bi may dawal benn xale dawalul mais damaa jël volant teg ko fële xam ngeen lu tax projet yu bari su may dawal dama daan xalaat ba mbëkk nit
moo tax dawalatuma pendant des années ba rasul juddoo ba tey lu ma laal volant ku ma gis dangaa na mënul dawal 2011 laa am permis